TV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. waa UCM dañu laaj hal nahnu muslimun, sommes-nous musulmans? mu mel nag loo digg rek mu jib balaa la wax ba di jaaxal seetal la tax wax ba jib lan la. waaye nag jaadu na pour ñu toog ba jamono bii ku yàlla may gis-gis war nga toog laajaat ndax hal nahnu muslimun, parce que benn xalaatkat dafa toog rek xool ba jàgg mu ne al islaamu mubtalam bil muslimin, mu ni lislaam ay noonam du ñu nattoom waaye jullit yi ko gëm ñooy nattu lislaam. beneen xakim waxaat ni التاريخ أصيب اليوم بالجنون ndax ترى متدينا مشركا ومشركا متدينا جن التاريخ parce que nee ni histoire jànnaxe na parce que léegi da ngay gis ku ñu la ni gëmul dara te bu jëfandikoo nga jàppe ko borom diine, nga gis ku ñu la ni ci diine la bokk te bu jëfandikoo nga geddi ko ndax moo ko weddee yam. kon nag ajibtu li mubtaa'i dalalati bil huda, ajibtu li mubtaa'i dalalati bil huda. waaw moom la waykat ba waxoon wa man yashtari dunyaahu biddiini ajabu wa ajabu min haadayni man baa'a diinahu li dunyaa siwaahu fa huwa min dayni ajabu. waykat ba dafa toog ni man waaru na ndax ñi fekk njub ak ni njub neexe ñu àttane sàggan ba nit indi ndëngteem jënde ko seen njub jaaxal nañ ma. mu ne waaye kooku it yéemewul. xam nga ku yéeme mooy ki jël diine fekk àdduna gi tekkiwul dara mu jël diineem ji koy sowe ëllëg jënde ko àdduna gi fii des. mu ne waaye kooku it sax yéemewul. xam nga ku gën a yéeme ñaari mooy ki jaay diineem pour keneen dunde ko àddunaam, kooku gën a perte ñëpp. mu mel ni ñun nag tey jaay nañu sunu diine ñun pour tubaab yi dunde ko seen àdduna. moom la Cheikh El Hadj Malick waxoon laqina zamanan la yubaluuna bilhuda wa ma hammuhum illa tawilu binaa'i زمان طموح العين دون قناعة وما دينهم إلا امتياز ثرائي. Cheikh El Hadj Malick nee na jamono bii dootul jamono njub. nee na kenn ku ne léegi li nga xéntewoo mooy fexe ba dàqale sa morom tabax dàqale ko oto. kenn ku ne bëgg lu sa bët tegu balaa ngoon nga am ko te bu fa fekkul moyen ya noo ko mën a amee baax na. nee na ba ca des itam mooy kenn ku nekk la muy ëpp leen teeku moromam mooy diine maa ko ëpp compte bancaire. nee na bu diine demee nag ba nga xam ni foofu la jullit yi tënk seen dund bu boobaa al islaamu mubtalam bil muslimin walakin man humul muslimun. ñaney jullit ñaney jullit bul def koo gis rek ni ko jullit la. wala tarayna fil ardi دونك مؤمنا أو كافرا حتى تغيب في القبر فإن ختام الأمر عنك مغيب ومن لم يكن ذا خسر يخاف من المكر. nee na fekk demoo bàmmeel bul xamagum lu kenn doon ndax bari na koy gis muy taxaw di dugg jàkk lu ne mu di ko def nga ni julli te bu fanaanee bàmmeel ñu xam ni du kenn. kon ku yebu def ndànk. waaw huwa alladi xalaqakum nag fa minkum kaafir wa minkum mumin du ma ñàkk. ko defee kon nag baatu jullit
gis nga nekk jullikat moo gën a yomb nekk jullit du benn nekk jullikat moo gën yomb fuuf nekk jullit ca yàlla ndax fa waylun lil musallina ñëw na kon kooko yeggul ca yàlla parce que bu fa yeggun fa waylun du ñëw bu ko defee kon nag ponki lislaam ak lislaam du benn gis nga al arkanul xamsa emblème rek la mooy yi nga xam ni bu ñu ko séenee foog ni bokk lislaam a nga fa foog waaye lislaam kenn du ko foog dañ koy wóolu waaw dina moo tax nga xam ni kon nag arkaan yi plan d'urgence la boo xam ni yàlla ko indi pour ñu gaawe ko def ci benn formation accélérée pour balaa julli te raw ñu mën ko initier ba mën ko orienter plan d'urgence la mais du l'islam al arkanul xamsa nee na moo lay xamal ni kon l'islam dafa bëgg bala nga ko tabaxal jàkk nga tabaxal ko personnalité jullit bay dem ci jàkk ba noppi binaau shaxsiyati al muslim muqaddamun ala binaai al masajid waaw lu tax wa anna al masajida lillah fala tad'u maa allahi ahadan gis nga jàkk boo fa duggee rax yàlla keneen rek yàlla pare na ca te jullit nag buñ ko tabaxalul personnalité am bala muy dem jàkk bu duggee jàkk rek rax yàlla keneen waaw parce que personnalité baa koy ëmb ba mu xam ne yàlla rek ko koy jariñ mu des ak yàlla mais ki defe ni àddunaa koy jariñ xalaatam dootul génn ci li ci àdduna te bu demee ci biir julli ga it xalaatu àdduna ba gane si ko nee na moo tax kon nag jullit taxawaayam beneen affaire la bu ëpp di sëgg ka siggi taxawaayam beneen affaire la bu ëpp taxaw rek ni ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah saful yàlla lu tax alastu bi rabbikum te démb qaalu bala boobaa saf yàlla pour nga waxaat ko fii xam na ni wax nga ko démb ba noppi mais li nga koy concrétiser nag la yàllay xaar gis nga loola nekkul ci iqaamu salaa te kat nit ñi dañuy jaawale adaau salaa ak iqaamu salaa duñu benn kii def adaau salaa mooy ki julli gi tànc rek moo xam ne bu julliwul gor yépp jéppi ko mu ànd ak mbooloo mi. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fiy bàyyi ko jaa ngeen jëf.